أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله ورضي الله عن صاحب فائدته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة الشيخ اقدر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi teewlu Fayda bi TV nuyuwaat nañ kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam ndokkeelaat ko ci weeru koor bi beneen yoon ñëw ci beneen numéro ci leçon yi koor gi wala yóbbalu koor gi wala neneen nuñ ko mën a tuddee tey ñuy wax ci al istixaama nag lu bëri ay dégg-dégg la waaye rek buñ ko dem faram-fàcce ci arab mën nañoo wax ne al istiqaamatu hiya luzumu tariqi alxaqi wa sabaatu alayhi wa hiya min a'zami sifat allati yataxalla biha almuminu fa hiya taani sayru ala manhajillahi taala fi jamici jawanibi alxayaati min al aqidati wal axlaaqi wal ibadati wal muamalat istixaama mooy lan mooy taqoo yoonu dëgg ba pare ta sax ci non seulement ci yoonu dëgg ngay tegu waaye nga sax ci maanaam da ngay am constance comme niñ koy waxee moom nag dafa bokk ci melo yu gën a màgg yi nga xam ni aji gëm ji muy jullit daf koy melowoo istixaama daal mooy dox ci yoonu yàlla wi subhaanahu wa taala ci mboolem aspect dund bi nag moo xam ci aqida la ci sa pas-pas ci sa jikko ci say jaamu ak ci say jëflante ak yeneen jaami yàlla yi kon istiqaama moo ngi noonu istiqaama danay tekki jub yem mooy al i'tidal wal istiwa wal intisab maanaam yem ci wolof rek buñ ne nit ki yemul benn place ngay jigéen ngay góor xale bi moom dafa yemul loolu rek xaste bu gën a màgg la waaye tamit kon dafay am mooy dal kon istiqaama mooy yem ak dal fan ngay yem nag mooy ci yoon wi la yàlla cadrel ne moom nga war a topp nga topp ko moo tax soo xoolee mun nañ la wax ne la mooy takkoo topp yàlla di def yiñ digle di bàyyi yiñ tere dox ci yoonu siraatul mustaqim mooy yoonu nga xam ne yàlla digle na ko mooy nga gëm te boo gëmee li wane ne gëm nga moom mooy nga jëfee li nga xam ne gëm nga ko istixaama nag am ay bénéfice yu bari wala ndaxañteef kese la muy ay bénéfice kese la ci ki nga xam ne jub na te nekk jullit moo tax ñu ne la istixaama nit ki gannaaw buñ la waxee lan mooy jub lan mooy samratuhu maanaam meññetam moo tax mu ne al istixaama hiya sababul falaahi fi dunia wal axira al istixaamatu hiya tariqul wusuli ila mahabbatillahi wa ridwanihi istixaama sabab la ci taxe ci àddina ak ci àllaaxira parce que boo jubee ci àddina da nga bàyyi lu la amulul njariñ nga nekk ci li la amal njariñ yoon la pour yegg ci yàlla bëgg la parce que yàlla moo ne sama jaam bi du dañ jëmay jégal ni ci ay naafile ci ay julli ak ay ñaan ak yu ni mel ba ma bëgg ko su ma bëggee nekk loxoom yi muy defee nekk làmmiñam yi muy waxee nekk noppam yi muy déggee mooy su ma ko bëggee boole ko ci sama yu wàll yu istixaama dafay dimbali nit ki pour mu sax ci dëgg ci jamonoy fitna kon istixaama mooy yooyu ñi nga xam ne nii
tuddal nañ la ko léegi nag naka lay nit ki def ba am istiqaama xam nga wax nañ la istiqaama mooy lan ci gàttal mooy njub buñ ne jub nag nit ki bu jubee dafay jubal ñi ne la lan lay jëlee ci istiqaama ñi ne mooy taxe gu mat ci àddina ak ci àllaaxira ñi ne la nan lay def nag ba am istiqaama al ixlaas lillahi taala fi jamii al amal wal aqwal ittibaa sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli shay istiqaama daal naka lay nit ki wane ne moo ngi ci mooy dafay sellal ñeel yàlla nag mooy di jëfandikoo xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne moom la alquran digal demet topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu mën a di jëf maanaam looy def rek na méngoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay radiyallahu anhu moo tax wax na ci baytina wasaana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza yàlla ñoŋal na sama bakkan ba kenn duma gis may def loo xam ne dëppoowul ak sharia bu sell bi yàlla ni yàlla may loolu istiqaama mooy lan naka lay nit ki amee istiqaama mooy almuhaafada ala adaa'il faraa'idi wal waajibaat fexe ba yi nga xam ne mooy farata yi mu di ko def moyti nga xam ne yu xaraam yi la ak li la yàlla tere nga bàyyi ko di ànd ak nit ñi baax ñi parce que wax nañ ko waxati ko nit bi ne na nit ki mu ngi ci diine xaritam ba pare wax la ne la fal yanzur ahadukum man yu xaalil kuy xaritoog nit daal xool ko ba jikkoom doy la su la mënta yokk fexeel ba bum la wàññi wala boo amee jikko yu baax sax fexeel yow ba sa jikko yu roogaat dem ci moom xarit moom bu dee bu baax la te yàlla dimbali ko mu sax ci mbaax bi ñaar fokk mu am fokk ci dana la soppi parce que du la seetaan waaye bu dee bu bon la te yow mënoo koo fexe ba moom mu baax fokk ci dana la bonal xarit moom soit nga soppi ko wala mu soppi la wala ngeen sàccante ay jikko rek bu dee bu bon bi la nag te mënoo ñàkk a ànd ak moom attention bokk na ci jihaad ak sa bakkan bi ci lépp looy def ci lu baax parce que bakkan mooy loo xam ne su la yàlla dimbalewul rek doo def lu baax ndax moom te bu say réew boo xam ne ñu ne woon nafsu ka tafli in tuhmilhu sabba ala hubbi rudaa wa in taftimhu yan xotimi fasrif hawaha wa xaazir an tuwalliyahu inna alhawa ma tawalla yusmi'u yasmi waraa'iha wa hiya fi l amali saa'imatun wa in hiya staxlatil mara fala tasumi kam xasana lazatan lil mari qatilatan min xaysu lam yadri anna summa fi dasam ñu ne bakkan daal bon na bon goo xam ne moom comme xale la rek soo ko faralee mu fer soo ko bàyyee mu continuer dëkk ci nàmp wax na ba ca mujj gëmmi ne bëri na lum lay rafetalee lu baax loo xam ne lu bon loo xam ne daf la koy rafetal mu mel ne lu baax te lu bon la moo tamit nag kam xasana lazatan lil mari qatilatan min haysu lam yadri anna summa fi dasami ndekete daf lay tegal ñam wala soow mu neex lool fekk ci poson moom moo ci nekk attention yàlla nañu ci yàlla musal mu bàyyi waxoon na ne ci bakkan tamit yu xassinu afaalil xabixata xukmuha ab xattey sama bakkan dafay rafetal sama jëf yu bon yi maanaam ba muy wax ne bakkan bi daal jommal na ma ci xër ci àdduna man Cheikh Ibrahim kon loolu daf ñuy jàngal waaye ku ne xam ne ku dëddoo naa dina la parce que daf daan wax nafsul muluki xaalatul miskin dégg nga kon ñaan boole koog toroxlu jëm ci yàlla mi nga xam ne nii moom mooy aji màgg ji am beneen loo ci amee nag mahabbatullahi wa ridwanuhu danga ko ci amee muy mbëggeel yàlla bëgg la ak nga am yërmandeem ak ngërëmam da nga sax ci dëgg ci àddina ak àllaaxira da nga am aljana da nga mucc ci safara da nga am ak dal ci sa dund da nga am mujj gu rafet parce que nit ku nekk la ngay dund ca ngay dee bu fekkee da ngaa jub
ci jub googu nga ñaan yàlla dee ci yàlla ñu yàlla faat ci njub. am ay wax yoo xam ne ci istiqaama la ñu ne qaala Abu Bakr as-Sadiq radiyallahu anhu al istiqaamatu an la tushrik billahi shay'an. njub daal mooy bul bokkaale yàlla bul ko dendaleeg mbindeef, bul def dara lu niru loolu. mbindeef yëpp na nga jàpp ne ay mbindeef lañ, ay jaami yàlla lañ comme yow, waaye kenn ku nekk bu ko yàlla joxee ngëneel nga nangu ko, wala sax nga fas ci sa xol ne yow gënoo kenn. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu wax ne al istiqaamatu an tastaqima ala al amri wa nahyi wala toroxu rawxaana saali bi. mooy daal njub daal mooy des ci njub bàyyi yiñ tere. Ibnu Qayyim wax na ne al istiqaamatu hiya sadaad wal isaaba. al istiqaamatu hiya manzilatun azima la yasilu ilayha illa man sadaqa ma allahi taala wa jahada nafsahu ala taatihi wa sabata ala tariqatihi. njub daal mooy wàccuwaay bu màgg la, kenn du ci yegg nag lu dul koo xam ne dëggal nga jëmee ci yàlla, wala gëm nga waxi yàlla, te yàlla boo ko gëmee mooy danga koy topp. nga jihaad ak sa bakkan ci topp gi ngay topp yàlla. daf muñ ba def li yàlla digle dafa am, muñ ba moytu li yàlla tere dafa am. léegi nag ak sax ci yoon woowu nga xam ne moom mooy yoonu njub di mooy li nga xam ne waxoon nañ leen ko ndek ci seen beneen émission. di kontaan ci abonné yëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre Fayda TV, di leen ñaanal yàlla, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ba seen bi yegg fuñ ko bëgg a yeggale yëpp. ñu ñëw ak yéen ci yeneen programme, ñëpp bokk ci jëriñoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.